assalamualaikum mbokk yi ñuy sétan tay nak si wakk je show bi fi ci Ben TV mbokk yi ñu amal leen lo xamne dafa special mbokk yi tay dañu am ci biir wakk je show bi ndanan bo xamne dafa def ay jaloore di def ay jaloore yu mak jaloore yi nak mu nekk ci jaloore lo xamne jaloore sport la di nekk li nga xamne rek moy li nga oyé football mu def ci nak ay ngora ngora yu maga mag mbokk yi tay ki ñu mëna indi mbokk yi moy ki nga xamne rek mom moy nekk di force Gambian international footballer mbokk yi bakay ki ñu indi mu nekk ki nga xamne rek mom moy force african player bi nga xamne mom mo play bir Denmark ki ñu indi mbokk yi batay mu nga xamne rek ki mo nekk Gambian best footballer ever up to date koku di kan mbokk yi koku di Alhaji Modou Biri Ndiaye mbokay Alhaji Modou ñu la nuyu di la am contenté nak ci li nga xamne rek mom moy show bi ñu leen invite li nak ñu nekkon lu yaaga bëgga def tay yalla tudde ko ñu am la ñu bëgga wax sa jaloore football bi nga def ñu bay la nga nuyu am ñi nga xamne rek ñom ñu ñoy sétan ma ngi nuyu mbolo mi nga xamne moy ñom tay ñoo taxaw di ma sétan ci interview bi nga xamne mom la waaka def pour man di nuyu mbolem ko xamne yaangi Gambia ak bitim rew ñepp ma ngi leena nuyu waye tam foma jital suma nuyo ci nga xamne moy president rew mi di cheikh professeur Alhaji docteur Yahya Ejjie Diame Babili Mansa mom itam foma nuyu ko itam interview bi itam dafa menko ak ñaar téméri ati banjul bo xamne ñu ko préparer pour set naka lañ ko célébrité pour réew mi ma ngi nuyu ñëpp di nuyu itam suma famille bayiwuma suma jabari ramoussar awo bi ulay koor di seet bi ak famille bi yëpp ak suma mag bi nga xam ne tey mooy sun xalifa di Njamko Ndiaye maa ngi nuyu mboolem ko te biir Gambia waaw loolu mbokk yi dégg ngeen ko kooku nag di Alhaji Modou Ndiaye biiri tey waxtaan bi daal bëggoon a waxtaan ak yow si li nga xam ne rek mooy jaloore yi nga def parce que ku mel ni man wax dëgg aa neex yàlla ba ñoo nekk Gune ñu nekk Lancaster yéen ngeen nekk Pasibéran fekk xale bu ndaw laa ñuy dégg sa jaloore ñuy dem fi nga xam ne rek moom lañ daan oyee box bar di setan waxtu buñ déggee ne yaa ngee ñëw war a football ñu teel a jóg dem yàlla defoon na nag man du ma woon waali daan support te man réel laa daan support waaye ba tey ñu bëggoon a xam football bi nga xam ne yàlla daf la si jox talent bi nga xam ne ñëpp ràññee la si ñu bëggoon a xam football boobu yow kañ nga comme bi nga nekkee xalal kañ nga gis talent boobu si yow ba nga ulu sa bopp bay jàpp ne lii mun naa see def gën a fas jom mun naa see nekk professionnel mun naa see am loo xam ne dina mën a ma dundal suma aaduna ban at bi nga toll nga fagoo ne at bi nga toll woon boo xam ne yëg nga ne yow mun ngaa nekk football maa ngi laa gëre itam di la santa ci laajte bi nga xam ne moom nga ma laaj ci suma carrière as a football player football bi may la woon parce que jànguma ko fenn kenn jàngaluma koy fenn amul kenn koo xam ne mun naa taxaw ne man daf ma jàngal football déedéet amut lu ma yàlla mayoon la bi ma nekkee xaleel booba maa ngi dem Daara ci la biir bi sun sëriñ moo ma ko tuddee Serigne Samba Diaw waaw mu moom moo ma ko tuddee biir bi tuddee wuñ ma ko woon ndig football déedéet waaye di nga gis ne beneen biir bi Sénégal lañ ma ko tuddee muy ndem si yàlla si Alou Ndiaye moo ma ko tuddee naka la ma ko tuddee mooy time boobu da nga gis ne dañoo annonce player si ak position si ñoo play bi njëkkee ñëw ci capitaine bi ne ko biiri mu demaat de muy raw naat gars yi ne ko biiri mu bindaat biiri looloo indi biiri bi benn bi Banjul la benn bi Sénégal lañ ma ko tuddee moom moo indi biiri bi ba yàlla def ci jàmm suma football carrière nag maa ngi ko dooree
ci mbéd Passiberane Primate Albion School fi youth center bi nekkoon ba pare ak Makati Square now 22nd July Square fofu la doré football boba ma ngi dem Saint Mary School waye ma ngi doré Albion School ba pare from there ma dem Stanley Primary School den do ñew Saint Mary's Saint Mary's na ñu amone fa ben teacher bu ñoo wa teacher fay ma sétane boba ma nga ci sandatu ma sétane Saint Mary's ak Wesley ñoo doon play bo mu dooraguma play sax de bima sétane match bi bengi mu am kene ci sun school team bi play dal bi mo play dal ma biñ half time ma dem ne sun tija I'm better than that boy then I was so small that if I said something they will not agree so later teacher bi ne wa I go so mu ma dem suma yoon bi lolu passé bo wa sen mairie sa ngay gëna every Thursday lañ daan gëna games the whole school biñu gëné games tombé man ma ngi class teacher fay yone xalé yi ñu oyé ni mako oyé moy go and call me that black boy sender two bo wa hawa bu suma tu so bi ma gaay ko le ma ñoo uyu ci sun teacher muy teacher fay mo ron games master bi ma ñoo xam nga jamono joju duñ la test ndax mu ñu appelé dañoo tek rek ngay kick ci poste bi té am nga time bobu goalkeeper su ndaw lañ am goalkeeper su ndaw yiñ am nak suma tégué suma kigé rek mu jala goalkeeper bi mu waaw mu né ok den waxuma dara de games jot ñu dem class ndeké mu ma bayyi hel friday mu am be friday bo amné dañu dañ dem training school bi rek in the afternoon de Makati Square ñuy katawanto yoyu ci la ma doora rañé ni ma do won dribble ya yoyu so bim défé lolu ñu wara play ak Mohamedan school diko ben ci school yi gënona ragal la ci jamono joju waaw waay biñ déwé mu pig ba ci team bi fona ci la gëjë gëna ci team bi ben sit common entrance ñu dem Crab Island biñ déwé Crab Island ma continuer di play parce que Saint Mary's bima léna captain bu ma fekk na ma ngi sandat 4 before ñu jël common entrance ma bima ma jog fa dem Crab Island Crab Island itam dañ da boba itam dañ daan sit pour dem fofu ñu dem pass pour Crab Island den ma nek Crab Island ci suba ci saasi boba dem ci ala ci master sila do papi papi alaji sila hono rewul moma gis identify ma ci assist ci c'est modon games master bi jamono jojo Crab Island so bim waye master kera itam ci ñi nga xamne tanda mo mun all wings ci football ganaw yalla master sila bokana ci sa yo player school bo xamne gis na ne amna ku fa doy war ci ñi ragalon man lañu yobu pour ma mak player bu waaw motaxon ma nekkon all round all round player position si yeb la play waxuma la local team si fi de waye national team Gambia play na len be play len goalkeeper play na ko pour national team goal Gambia bi boba national team bi tudu won Scorpion Gambia 11 lañ leen daan oyé box basket wa legui bi ngay ci school sa school day ci bim fa joggé ban team nga ñëk playal bima joggé ci school team ci in fact Black Star mo doon second division ni Black Diamonds
bena samedi ku ñu oyé pa ibou conté rir na ndem ci yalla ci yalla ko yalla yërem ak pa yi jitu yépp ak mom mo ñew sétane ci bena maaj bu ñu doon play pasibérane ak lancaster au pasibérane primate mu ñew taw helmatina ko wal ñe play ma helmatina pa bi way pa ba ngi taw rek di ñu sétane muy pa ibou conté di magi papi boy conté mi nga xamné tay mo nek trust bank waaw papi lay conté so papi holma be ca kana mu dem mu talal dem marché in return pa ñu a taw holma ni ma def mu jeke jeki oma ne ma boy kay ma ñew uy ko mu ne ma naka nga tudda mané ko ma ngi tudda Alhaji Ndiaye way biiri lañ ma dé oyé mune ma kuy sa papa mané ko Pangous Ndiaye moy suma papa mune ko mune ma Ngous Ndiaye pasibérane mané ko wa moma jur mune ma mola jur mané ko wa mune ma bu nga football ci mag ni mané ko dédé man dama tuti man duma ñëmé ñu ma appelé ci mag ni so suma brother si nak convince ma ci saasi ne ma nañ dem da nga non bobu bekaay xalé la non bobu bekaay judo gul sa non bobu bekaay judo gul so biñ ma waxé lool mané ah kon nañ len dem ñu dem pa ibou conté éga né gaay indil na len ben footballer dama bëgg ngeen duggal ko ci team bi ci fekka black star muy second division ni black diamonds man benn fan rek la play division 2 fi bir gambia benn fan rek that was on a saturday biñ play ma dem gaay yeb mel lolo pay bo ngi indi ki xalé yi trap practice so ñu ndé ñu néw nañ ko duggal bo mu ñom sen papa mam ablaye mu ngi dunda papi ñom ibou conté mami boy conté mam ablaye mu ngi dunda fim daan tok di other side mu cross primate ñew ci wi né lu xew ci kër bi gaay rek ñu top xana pay mu bi né indi ben boy bo xamné mu suta traîner ñun kenn xamu ko né nañ ko duggal ci team bi mam ablaye lim tontu won ben tay mu ngi ring ci suma mind bi ba légui mu né len bayi len gannaaw ibrahima moy mak bayi len ngeen deglu lim wax def len lolu so len deme boy bi defu dara bu len ko dugalati that's the agreement and everybody was accepted so ñu dugal ma li fani moy biñ ma dugali bi ñu deme bok toi goal si score mako score waaw ñaari gol yi yeb ñu ngi ndam United pa ibu biñ joge box ma nak di dugal ci Primate Street pa ibu da doon fecha yalla ko yalla yereem do dege yu pa ibu yi waaw mu da ñu dem be ca kër ga mu ne papa xalé biñ doon ayete xalé bo wañu sigil mo marqué mo du score ñaari gol yi ca suba sa Black Diamonds di play ñu égalaat ma pour ma play ci first team bi ni ma play ci first team bi di same year lañ ma select ci national team bi waaye waaw bi ñoo dem Dakar 63 ñu ne du ma dem biko dama tuuti so ma ne leen ah waaw waaye national team bi la waal Gambia 11 so ma ne leen waaw waaye mastoye toppaleen waaye mu am paayu baax jamono jooyu koto yoo xam ne dañ ma laaxa ci biir Denis Pa bi waaw feeñu ma ba biir Dakar rek ma so ñu yóbbu ma nag ñoom itam fiñ di ñu ngi dekkoon lycée Baan waaw mooy stade de amitié muy stade Demba Diop léegi moom lañ ciñ tuddee ko Demba Diop biñ demee ma seetaane sun maaj ak France because dëkk yëpp dañ ragal woon France because France a ngi jógee World Cup so gaay yi ragal Gambia jël France waaye ñoo leen njëkk a scoré waaye because in experience biñ amoon pour expose players yi at that time so gaay yi win ñu 5-1
non play wuma dama non setan so ñu play ak gabon demé tutu play oppo volta demé tutu because of 5-1 mi ñu France jox lolo ñu eliminate waaw waye bo watañ suñu la eliminate itam da nga cité ci dekk bi bet game ci jeex tak ñu doora ñibi ci on the way back home may guy ñu ngi dem Gambia waye nak international match bu amati dina boka ci 16 or 20 bu ñoo pick dina ci boka gaay ne yow da ngay ñaaka joma xam nga waaw manelen waaw manelen determine na ko be pare moto ma voice out ko niñ excès rek waatuma dara ma ngi dem school so ñu ayé ma nak school football ñu né wara den school association football bi né ko ñomako ayé moy won régime bi pour ñu ayé ñu mako ayé because of already une national player la player wu won indi national team biñ démé Dakar way dañ ma pigé won may trainer ñom because of you're too good for school football eh wow so ñu né ñu ma play ci so den ma bay di play Black Diamonds dem go back Diamonds mu ngi won ci first division mo mu ngi won first division ñu nekk won time bu ci first division amone nga Black Diamonds amone nga White Phantoms amone nga Police amone nga Augustinians waaw Augustinians team bu yaga la waaw then later lañ am Real waaw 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 wali den time bi nga wax ni be nga demone Senegal ak team bi way playou lo won si sa gis gis parce que footballer xamna benen footballer ko xamne ko ay la si sa gis gis si team bu Gambia amone kan nga wa mu na ñoo wax ne ko xamne gis nga ne fo nga ne amone na talent ase footballer bi ne Gambian non bari won na parce que ya nga won ñoom dadi Olman Diatta ya nga won ñoom Solomon Gomez ya nga won ñoom Led Max Ndiay Led Babou Sow Pama Wadi Sow Assis Koka mais ñoom oh yes and na ñoom Mali in 64 bima force away international bima representer Gambia ñoñu ma ñoma andone ak ndem ci ala sali fundura ñom ibou drame ñoñu yeb waaw so yo complain nga bala ma doguma la way da fa melni kon yow play nga ci Gambia international team bi before nga dem Walidane ndax waaw Walidane ngi from 69 Walidane ngi from 69 biñ amé problème ak Augustinians ci la gaay dem from Walidane man ma dess Augustinian because suma payo dafa newon buma gëna Augustinian pour ni ñu bena bena di wow. Nga jëgé Black Team non ban team nga dem White Phantoms White Phantoms wow wow ñu nga play len how many years 2 years rek la len play wow because White Phantoms mo doon sun team yi kër dañ kër gi yëpp ko daan ñëpp ko daan support because ñoom amutal ñoom Mambara Tall ñoñu Passoulé Ndiaye ñoñu ñëpp dañ fofu lañ daan play so ñepp topan ak Phantoms di support ak les Ecofops ñoñu ñepp Ousmane Sylla mi play na Phantom loya waaw waaw he was one of the greatest yeah. Oh yes ñom ñoy team bi door Senegal in Dakar 3-2 after bu len Senegal joxe 2-0 first half first half 2-0 in Senegal Gambia ñew 2-3 that was in 62 if I'm right yeah wow so we mo play le White Phantoms Arans football club ñoo to do after what Adonis wow wow parce que ñoo dañ play ak Augustinian ñu jolen 6 mode sun goal bi let Ablay Sar mo tie ball wi man ko ci sun goal post bi muy score sun boba no because mu na tu ñu teki lolu 6 not lañ leen joxon waaw so ci lañ cey nak pour yeen ngeen am no pour ñoo arrange am goal waaw man ma ngi play Augustinians so biñ play no biñ ové ci la arrange tonto Adonis benne Kamal Milki mo len don ponso mota Adonis
hotel bi nek Johnson of Wellington ak Hill Street tax mom mo don Adonis waaw ok dem fofu ban team den bima joge Adonis ma ñew ma bima joge Arans ma ñew Augustinians Augustinians Walida wa nga ñu Walida wa fofu la bëgg ñu déré waxtaan bi dégg parce que ñun suñ jamono ak door taw jamono bi nga xamné ñu ngi sétane football Walida lañ mëna faatalé ko waaw té Walida fogg na tamit sa great mess yépp suñ koy nata ci Walida la nekk ndax ndax di nga né yenen team ci before Walida non amna yenen team ci plein na len and I was outstanding during those days. No, in terms of performance, I'm not why. In terms of being known. Being known, Walidan, no, because in '65, them now playing in Sierra Leone for Blackpool, in front, in Freetown. Yeah. For just about 1 year or so. Wow, mom, Blackpool. Of then 1970, Chilama. Led Matar Sarr, Arenal, suma trip to Derby. In England. In England, yes. Yeah. Time we fogna suma fatale ko Brian Clough mo fa nekkon. As manager. Ak Peter Taylor. Wa Peter Taylor? Peter Taylor. Assistant manager. Dega la, dega. Wow. Bima deme Derby itam, I enjoy it. Because man... Fofu, pour nini gena ham, fogna suma fenu trial la war. Trial la de wow, trial la de mon dabi wow way di nga gis ne ia bobu la dabi win league bi in 70-71 season ci la dabi win English league bi so man don play second team bi why my first team bi la de trainer why man don play second team so biñ defé lolu ñu bima déme England Def Makay bobu mo way captain ni Derby bi nga am fa Roy McFarlane am Achi Gamel am Kevin Hector John O'Hea ñom ñep Terry Hennessy ñom ñep ak won Derby ñom lañ fa lañ doon play last day si after 3 months Brian né dama wara ñibi mané ko ah luta mune ma non later dinañ la oyaat waaye Def Makay ne ko this lad has some talents in him can we leave him here waaye dem Brian Clough mu ngi reluctantly mu ngi ragaloon ne waaw man dañoo wax de man maay force manager bu dugal black ci ci waa ci team that was the problem yeah mom mu ngi ragala def lolou even do xamna sa talent waye ñeemañu ta dugal parce que bëggu ñu né ki moy indi post black player ken ko xamné soko du won ba black mo dan play in England time wo West Ham United muy Clyde Best from Bermuda la joggé mom fofu la joggé mom la so then wow 72-71 man ñib si then started to play pour Walidan 72 bi 1901 ñoy wow right comme nima la ko rek ñun suñ tammi xalé Walidan lañ daan ham ak Real amon big rivalry so rivalry bobu yow da nga ko daan gisé ta bobu ak naka nga rété won Real team bi won at the time ak kan nga fogné ci jamono joju mom lañ la daan tolalel ko xamné mu ngi play ci Real non ñu ma daan tolalé Cheikh Oussar ñu ma daan tolalé ñoom kewa da sa ñoo ñu ñepp xam nga why I was outstanding man xam na né ñu ma daan tolalé yépp at that time ma leen superior woon waaye xam nga doo ko wone bi waaye da nga waaw am na suñ benn maaj bu métti sax boo xam ne ñu ñor kera Gambia yépp man maa Cheikh Oussar lañ doon seetaan maa ji Real Walida exactly ñu start
man ma osé kofi bu gaara hapuna di same waaw ñu pangé ciow waay lima def gaana sax lima def bir gaana defumako cheikhou sar sax onkul babu so yel nako yalla yereem dafa fatene moy manager bi dafa daw duga ci bir fil bi enuma waalis maaj baangi on ci la doora reela ni xay mom cetal mu nga ñew enu waalis maaj waay mune wa suma jarba bi bo ngay doora gomne lula nit def ci bir baye mun nga ko def lu opalo merci ya di même biri pele de gambie fagna lolu senegal fala djige waaw fala faahe ko senegal biri pele de gambie ba ñu nek xala ñu fateliko lan mo indi waralon lan indi won lolu li indi won lolu nak dafa interesting parce que dañ play ñun ñoo senegal ak ñu lead 3-1 ndem ci yalla yusuf samba muy magi hala samba ak fona moussa diowate o kena ci ñoo ñoma sehon yusama yusla yu ne ko passe ma bol bi yus do mako ci sun on half Gambia against Senegal. Ñu lead 3-1. Mathieu ball bi. Youssou Samba ngi fi di demande pour mo pass ko. Moussa ya ngi fi di demande pour Moussa Diobaté. Papi Os Diobaté mi nekk porte. Ñu ma xexay ku nekk ngay demande pour pass. Ma ngi tiyé ball bi. Di dribble. Allo ngay wa biri pele gambien biri toujours biri ou commentateur bi toujours biri waaw di dribble encore biri ni ma bol bi ba ci bir net bi ci la senegal do di wax de man duma gambien yo duga fu nek boba jamano senegal biñ ové maj bobu ñu win ñu 4-3 Masko two goals si be pare Passamba ku yo o ku ndan oye Passamba biram nar lañ ko daan way dafa xesson be mo Masko tat goal bi dama dribble be ni pass koko mu tap ko rek ko duga fofu la biri Pele Gambien do waaw fofu waaw sa first international match away sa first international match no so sa first international team sorry ban team la ban ñen nga ñëk bi nga gëné Gambia dem play as a international player ban team nga doré Gambia against no sa first team bo xamné mu ngi ci biti am nga play nga Walidan play nga Phantom so ban team nga ñëk player outside Blackpool of Sierra Leone in Freetown wow Africa wow madem Dabi 70 from Dabi Denmark 72 Denmark one team nga ko player B1901 man ma ci time bi ko play naka nga gisé sa performance fofu xam nga may ak ki janga dafa outé parce que ñun ñi nga xam nga dañ am may ñun li ñew suñu bala mo exi la ñoo xam li ñu wara def su exé rek loolu la ñoo def karaman ko doon wax bi gaay observer yi ñu suma kër pour 200 years ci banjul
wanalen ko moelen gis nga may bima amul buma dan har pour decide manalen ñun li ñoo calculate seconds accountant general sabin ko mula calculate when they are on their table pour eux ñun ay seconds la ñoo calculer té li gëna doy war ngay play against the win yaangi wara calculer bo bi nek ci air bi yaangi wara calculer so jog ci ko lañ ay timing bi pour mëna connect ball bi ci fiñ ko bëgga mané ko nonu ñu jafé la ñoo ñun ñepp ñu réel ak managing director Sawali because ñu ngi andona sen accountant bi ñu xaxata yo yi le gisa accountant bi lañ andal ni de mané ko bo xamna li ma wax parce que seconds ni la ye mané ko lolu mom moy football ñun dañ daan xalaat bala football bi ex ci ñun liñ wara def suñu ex yi lolu lañu def so wa bi 1901 comme bi 1901 ni ma ko waxé won rek biñ xamé né team bi jogé na Denmark bo wata ay ndeyo ko Copenhagen flight ba tourist flight ba fa jogé ñom balama Mr Ndjay duguma la way ñan ñoo la dañ yéne won ay scout ñu ñu won Gambe gis la ngay football o lan ñoo tax waaw waaw fofu la bëgg ñu waaw ñene ñene won scout ni ñeleen wax about man on the on arrival at the airport at Windhoek International fi ci la leen nit ñi door di wax because advertisement ba ñu won on advertisement ni football bi between bi 1901 dañ ñew soma holidays camp ñew pour training camp wara play walidan nak waw play nañu police play nañu benen team bala ñu play real playing FIFA about 4 matches or 5 matches so biñ play walidan biñu ñew they came for walidan ba paré ñu arañal leen yenen matches ak yenen teams local teams so on arrival at the airport ci la gaay door di lay moy mairie biri amna beno metere dega na dafa wa gay ne ñu fi am beno footballer bo xamne mu ngi tuddo biri har len di ngeen ko gis dimanche lim leena def di ngeen ko xam xam nga o bo wa nak tourist market ba ngi won bo state house bunti state house fa la tourist market bi stall bu player si dem rek Dixième talk la ñu wax throughout same stay ba de bi ñoo play ak ñoom sonde boobu ci la gaay xamuñ kanoy biiri de ba léegi may wax ak yow ñu dem ñu wante ñoom joxante loxo yi yëpp ku nekk dem sa position kooj bi tax ma dem Denmark lett kod Nielsen mom mo dafa am benn move bu ma def mu ne move bobu mom mu ni to understand a local player or african mu ne de waw so mu ne mu okay na ci sen guide si ne len is that number 9 they call biri gayne ko yes that's biri mom ko bi mune concentrate tout ci timam bi he was watching at me suma movement si di wo bo nakala dribble di wo board leg si suma tobe pour challenge somebody ci air bi mu check everything ñu ha kala 3 goals la len score 4-3 gaaye ñu yoon 4-3 yeb mako score mu ne force move bi ma def ci la o gaay mu ne leen nag kii dina nekk waaw man sa ben tey munuma ko fàttale ku loolu define ni munuma ko fàttale ci lañ di non fekka ñu ngi war a play police dem play real dem real was their last match in the Gambia so ñu ne dañ ma try
seen team bi against Real. Ñoom player leen ñoom against Real. So bi ma bi day match bi booba xam nga Gambia bi ewuñu woon ci football. Am nañu jóge Box Ba Stadium dem ba ci suma papa ne ko lu tax ngeen a alaaw biir di play tubaab bi against Gambian ci against Real. Waaye nag den xamuñ woon ne I was on a trial. Man fii lañ ma trial Gambian waaw ma score foo laa leen score. Benn bi ndem si àll si ref bi boo doon alaaji bu mu gis alaaw benn bi. Box ba stadium bi loolu amee gars yi decide nag pour ne lañ maa yóbbu. Ñoom ci seen boppa wat na bij hotel lañ daloon ma ñu invite ma nag Dina ci guddi gi mooy send off parti bi pour di following day dañoo flight back. So biñ ma invité ma ànda Fisco. Biñ àndee Fisco dem ñu waxtaan ak ñoom ñu ne dañ maa yóbbu. Fisco ne waaw Kaaba Diallo ñoom ñëpp agree ñoom dem ci yàlla itam management Walidiane yëpp ne agree. Booba jamono xam nga ay track suit lañ laa joo compensé tey but say yooyu yi yëpp amu doon xaalis yee yooyu. So ñu defaral ñu track suit yóone ko Walidiane yooyu yëpp. Biñ waaye bi fa demee ñoom time boobu dañ la daan fay weekly monthly. Monthly lañ ma daan fay waaw monthly lañ ma daan fay. So nga def ko ñaata at. Benn heure rek laa fa def waaw. Déedéet biñ play cup final bi ba pare ñu lose 2-0 gars yi win cup final bi medal bi ma runners up medal bi maa ngi ko amee ca kër ga ba léegi that was in 73. Gars coach bi nag arañal na ma pour dem Spain am na team buñ faa dem waaye xawma woon fan la in Spain because then lekk li laa xam ne ñaari teams ñoo nekkoon Sevilla. Yaa ngi am Sevilla ci boppaam ba pare am Real Betis ñoom ñëpp Sevilla lañ nekk waaye xawma woon ci benn team laa dem. Waaye loolu coach bi 1901 moo la defal arrangement. Moo def arrangement boobu ñoom bëgguñoon nga des ci ñoom les prefas yóbbu la Spain amuloo woon résultat. Non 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 because xam nañ ne xëy na duñ ma leen mun a fay xëy na la ñoo waaw. So moo taxoon ñu gaaw arrangement ma yooyu yëpp den man ma fly. Boobu Spain tout foreign players lañ alaaw ci une team. Tout not ni now ni fay waaw de mun full team yi sax mun naa nekk foreigner. Waaye boobu tout foreign players ci laa dajee ñoom Paul Bride na dajee naa Led Eusebio ci fil dajee naa Paul Bride na Jamani net sa Jamani do Stinike Johan Cruyff Mario Kempes Johan Neskins Vava Luis Pereira bu Brazil World Stars yëpp dajee naa ñoom in Spain. Te team su mag yi ngaa dégg Spain yëpp ku nekk score naa la goal man waaw waaw. In civil while I was in civil 5 years laa fa def waaw. Waaye understand nañ tamit ne civil am na section boo xam ne si stadium bi ba léegi soo fa demee parce que nga amoon fans yoo xam ne ba léegi fan club boobu mu ngi fa. Ba pare tamit understand nañ ne ñoom it invité nañ la in civil. Lii maa wane nii. Mooy lii moom mooy fan club bi Los Biris waaye Biris rek moo nekk nii lii moom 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 la ñoo wone pour suma fan club bi stand boobu leen keppa koo xam ne ci fan club bi nga bokka foofu nga foofu ngaa dem ak banas yee scaf yee wot mbaxana yëpp waaw ñu bari nag round bi fii ñoo foo dem rek di nga gis ñu def Biris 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 waaye gannaaw post bi no ci north side bi foofu la ñu bare ñu foofu ci fan club bi gisuñ ma ba léegi sax in passing. Waaw dafa mel ni sa football carrière sa greatness sa best performance moom mosa def si team dafa mel ni civil la nga ko def. Civil laa ko def because then World Stars yi ñoo coow ci jamono jooju yëpp
ñun doon dem Spain that year bi ma dem bi maa ngi jógee Denmark. Salifu Keita bu Mali dajee nañ 64 in Bamako ak Gambia, ñu ñëwaat dajatee 75 in Spain. Mu ngee playel Valencia, maa ngee playel Sevilla. Espagnol lañ doon laaka maamu, waaw. Mu ne ma xam naa la bu baax ci Espagnol, nga gis loolu. Lii yëpp le bii moom bi ko dee wane GRTS action bi sports duñoo rit duñoo joxe news about sport joxe nañ. So waaye Maradona foofu tese ngeen fa ñu football leen because different generation. Exactly. Waaye moom bu mu demee play Sevilla dañ ko ne amoon nañ fi black player ku ñu ooyee biiri biiri. Ba pare ba léegi stadium bi in Sevilla outside inside foo dem ñu ngi bind ak biiri ci yooyu. Waaw ma bëgg nga expliquer ma rek sa diggante tuuti ak Maradona. Maradona in fact dañ am festival bu xew so ñu invite ñu. Waaw waaw Suke Dawo Suke sax ñëwoon na mu ngi woon civil moom itam. Man maa ngi fa woon ak yeneen players yi. Waaye popularité bi ma am Spain in civil ah World Stars yu bëri play nañ fa waaye amuñ loolu. Li ko waral nag dama oyo foo ni ma mel fii Gambia rek noonu laa meloon foofu. Very humble waaw. Maradona bi gars yi bi ma suma tight friend bi nga xam ne maa daan Pablo Blanco moo ma call ne ma am nañ festival da nga war a ñëw civil. Ma ne ko ok naka laa ñëwee. Mu ne ma def nañ arrangement si yëpp demal ci embassy bi in Dakar rek lu nekk régler nañ ko. Ma dem rek gars yi stamp ma suma passeport. Waa ci ci 90s non waa ci 90s la ci 90s la 19 exactly exactly boor yooyu la. So ma jëli suma air ticket dee biñ ma waxoon ma fly from Banjul ñëw Las Palmas. Booba Ghana yaa wees a ngee fly Banjul Las Palmas. Ma jóg Ghana yaa wees ñëw Las Palmas. Police ba ma fa fekka dekkee police bi waa Betis la. Di nga fekk fan ci airport bi la. Waaw ci airport bi. Immigration officer. Waaw mu ne ma dande baas ma ne ko tout le monde savait que mu ne ma non pero yow kere savait kene tout. Mu ne ma non waaye dama bugg a xam yow yaay kan. Ma ne ko sooy biiri biiri da si biir ja. Mu ne ma kee ma ne ko si sooy jo mu dem. Daf ma doon laaj nag mu ne ma yow yaay kan. Ma ne ko man maay biiri biiri da si biir ja waaw dañ ma woyal record ak jaas yi sax dañ ma woyal record biiri biiri da Sevilla Sigue Makanoor góole sa yooyu yëpp xam nga dafa nekk loo xam ne am na one time maa ngi wax GRTS maa ngi war a dem Spain ma ne leen ñu ànda waaye GRTS ne naa leen feel ma ne leen man naka laa leen a feelee man ñuy maa feel naka laa leen a feelee. Dama bëggoon pour ñoom ñu dem dem waaw ñu gis ba pare waaw caméra yëpp ñëw woon ko Gambian si nga xam ne dinañ xam lan laa def in civil. Waaye ñu ne ma feyal leen ma ne leen man aw ma xaalis bay leen a feyal noonu lañ ci em dama suma day suma dem sax duma leen ko yëgal noonu laa ci em ba noonu la dee. Maradona bi mu ñëwee civil dee bi ma gisee dafa mel ni ku gis king bu taxaw
mu la nga amuma mel ni dañ xamante ages. I'm telling you. Munema ke grané tu munema ku rey ki nakam maneko yo maneko tu ma grande ke yo maneko yo ya ma gina rey dan man munema no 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 es berda to do mundo abla de ti munema degala yo ku nekka nge wax sa affaire maneko way yo to do mundo conoce Kenneth Maradona munema no ñu kaf ñu re la huganté debi ñun ñepp ñi solo dem ci following debi 2 days after ñu ngi wara play ak Valencia explain ci sibilla non non team bi ci bopam buma ñom Maradona ang fa yo ma ngi négé dañ ma invite ma netalo team bi biñ démé bé paré ma dem tok nak VIP lima gëna li fi moy tranga biñ ma défal fi ma tok ñël ro bobu la président ni tok ma tok ki ñolu gis suma bop ñu ma tek ci lo xamné expect mo ko won sa li kon ci suma gaay lay tok way ba ma la doona play bem ouba mu joggé fofu ñew simi besam bi Khan over mako ne may ko ko sété lolou lu reuy la waaw waaw be paré dañ ma daan eno ci park bi be suma bir kër waaw dan lu ben greatness ak bon football nga fa football lu waral lolou ak lan lu graw nga xamné mos nga def comme que for example bu ma la laajé biri biri tour bi naka la démé yaa ma expliquer né da nga tiyé bol bi sa half di ñëw commentateur bi di wax tour biri biri am nga di wax ngaay dem lan lu mel nonu da def lu mel nonu civil motax nga bari sa civil fa ngi gol bu nekk af la fa score gol bi ma eno boba ñu ngi second division pour e fourth division winning goal la dama ko tek ci suma dëna bi wacce ko ci suma tanka bi goalkeeper bi ñew ma lop ko ak suma tanka bi score ko dañ ma eno ci park bi be suma ke ma ngi fop suma doom suma jabar ak ma yuxu joma suma xale doom bala mo daanu ramu waaw ñu be park bi so di nga gis te so si si wali goal as in greatness di nga compare lolu for example ak Zinedine Zidane winning goal bu score lon Real Madrid so mu ne fatal ko champions league wo champion ni ak chamo ñom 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 bayan la for if I could fully remember bu ne ka am na ben goal bo des ko bo de woné sa greatness yo fogg na goal bobu mo mo woné sa greatness ben ci goal yoyu leen la way billahi façon ni goal bu ne ka score na ko spin façon ni goal bu ne ka score na ko spin waaw du tanka du bopa do xalaat lu ni di scorer goal rek score na ko goal spin waaw li important non ak li gëno na determine suma performance in spain moy world stars yepp do ñew e bobu spain ñu ngi leen signer from different deka ñu ñew ma wara dajé ñoom fofu mané len man biri ndjay dina make a name in spain gay ne wala mané len dina make a name in spain like any other professional bo amne is been ibn ko chow je talk about in the world man determination bobu la amone te def na ko radio modou ndjay biri biri ba kay fete di wakka je so bi rek yena nge setan ko xamne football icon la aladi modou ndjay biri def na nak lu nek waye aladi modou ndjay ba bëgg a xam su demee delowaat nañ la si gannaaw nga am ne na si football loo doon regret ndax am na anything loo doon mun a regret in terms of football waaw definitely am naa regret benn regret rek mooy li ma playwut ak Gambia nation scop final si boo mooy di only regret ak Africa Cup of Nations ak World Cup waaw zone 2 moom
bon regret na ci touti winuñ ben ko way dem nañ finals almost 4-5 times dem nañ ko zone 2 finals in Banjul sa di ñoo demone final dem nañ Liberia dem nañ fa final way we are not lucky Liberia mom li indi won kessi Liberia Youssou Ndiaye because Liberians yeb jamono yoyu sen soldat ya ngi ñoo fetel yi ci vir be yoyu Gambia ak Liberia ñoo doon final waaw mam move am penalty Youssou Ndiaye play on dama saga Youssou Ndiaye ref li la won Senegal waaye Youssou Ndiaye itam won mané du ko ñëwé du ko fouf because jama la bëggoon so jama ji man gisuma ko won at that material time bi ma nekké ci biir film yi then I was hot be match bi over ñu dem ci reception bi ñu ngi toog ni di waxtaan ak ni ma toogé yow ni mu ñëw rek man ma jog di dem biko ma ko méré wu mu ne ma bul dem biri bul dem toogal gaay yëpp forcé ma ma toog boy si mu ñëw ne ma yaa ma méré ma ne ko waaw méré bu metti laa la méré mu ne ma ñaari question rek laa laa laaj ma fuuf penalty boobu ngeen marqué ko kenn ci ñun dee ak ma bàyyi ko nii ngeen dem ñu ñi bi ban moo la ci gënal nga xalaataa bu baax ma xalaataa bu baax ne ko waa di nga ne yàlla man ma ñibee suma xale yi moom a gënal kenn dee ci ñun ci football rek ma ne ko non ñu ñi bi mu ne ma loolu laa def penalty la woon te saagandee yi ma saagandee xam nga li kon sa yaa ngi ca nit ña toog li kon joonaa la carte rouge bu yàgga ma xam ne ci saasi ma door a réalise waaye dëgg la léegi su ngay xool bi nga bàyyi football ak Gambien bi football la si nga xam ne am nañ leen fii kan nga ñu mun a wax koo foog ne jege na la in terms of greatness in terms of li nga def ñoom jatoo amoon nañ time waaye xam nga itam man ni ma ci meloon ak ñoom dafa defawut in terms of skill assist score nag naka nga assist score waaw assist moom laa yoon njabaroon ñu ñëw ci assist score assist score it nekkoon ak kenn koo xam ne mënoon naa jël suma place waaye xam nga man li ma dee wax rek man ni ma déterminé woon xëy na ñoom football bi mu ngi woon ci ñoom waaye xëy na ñoom déterminé wu na ñoom parce que man ñeneen ci générations laa play ci dëkk bi Gambie fii ñeneen ci générations suma doom yee ko doon defal juróom ma bàyyi parce que dama play suma Ndiaye play suma mag yi play suma morom yi play suma raka yi play suma doom yi ma gannaaw gi ma ne bàyyi jot na gannaaw suma doom yi laay play dama bàyyi. Si léegi si in terms of achievement award yoo gagné loo xam ne ràññee nañ la recognition bi nga foog ne yow da nga ko deserve am nga ko si diggante bi nga bàyyi football léegi ndax foog nga ne des na. non bi ma bàyyee léegi fi mu nekk xëy na award yi ñu ma ñëw xëy na dañ koo ñëw rek ne biir yi defoon na fi lii ak yooyu waaye dëgga lu ma mer dama giifal soo toogee ba force republic bi décoreur la soo toogee ba seconde republic décoreur la dëgga loo mer rek ñaari président yi Gambie yëpp tapal ma médaille président Diame ñaari yoon la ma tapal médaille keroog bi World Cup bi ñëwee biir Gambie fii am di only passing kuñ décoreur box Independence Stadium ba pare itam li ma spend ci suma xaalis pour ñëw play ci Gambie mënuma la ko maa ngi play international am na maay feel suma bopp ñëw feel suma bopp dellu am na benn iya dama doon ñëw holidays ñëw fekka team bi airport ñu ngi war a dem Ghana MC Thiam moo doon président bi JFE gars yi ne ma dama dem a ñëw ma ne leen man ma ñëw holidays xaw ma woon sa ne ma dafa am gars yi convince ma ba suma jabara suma doom airport laa leen bàyyi am telling you bàyyi leen airport lok on fortuné ni pour man suma walis yee yëpp des Dakar man ma travel ak benn mbuba benn tubéy boobu leen
bay suma jabar ak suma domi airport gaay yobule nit ñi bi mané ko do demé né suma pa ñew nañ way man andana team bi ma nga dem Ghana ma ngi Ghana et good day so xamné during evening bi suma underwear yeb bama ko fod wer ko dry ko pour di following day ma mun ko solat for 8 days sacrifices ci ma def pour national team Gambia amul ken waxuma lima playel Gambia le way sacrifices ci ma def dama ko amul ken ko xamne def na sacrifice bu mel nonu in terms of spending your time your family everything pour make sure rek ne Gambia mu ngi kan so suñu wa bané fatale ko joy ci sa carrière sa footballer yam bané yam joy yam fatale ko ñu mëna wax do am nga dina daan neex pour su gaay ne ma ngi ñew su ko defé am nga téru miñ ma daan téru airport bo mu ci bané yi nga xamné dama ko daan am parce que jamono joju Gambia man kena rek la won ma don professionnel Gambia yeb man kena rek ma don professionnel lolo dan tane ma dan rag reis dama jël red card sa pour play ci Gambia because of Gambia gisun won ken man kena rek la gisoon te man itam li gisoon ci man lolo la gisoon ci ñoom itam parce que ñoom su fekke ne Gambia yeb ak ma xol man itam dama wara xol Gambia yeb te liñ bëgg ci man lool la daan def duma ko duma ci daan hésiter dama and ak ma frère bu ñoo wa togal mané len suma deka ma soxla dama jop so téro bi daan am ban façon téro la parce que am nga fi la judo fi la yoro fi la magge fi la defé lu nek be tuba bi mu ma gis fi yobuma suma delu ci wat ci dekk bobu dama wara contane lolo ma lan dal ci Gambia amut suma ben dom buma ju bo xamné judo na Europe ñu bare ñi wone da nga stupid won da nga li da nga lele mané len waw mentality bi ma amone at that time moy suma ben dom du judo fenn ñepp fi ma judo la ñoo judo man man lola amone man degal waye ni gretu ma ci dara itam waaw wata ba su gene bugon nga e nya ne bi mu nako oyé ne luma regret la no do lu neku sa lay regret waye bugon nga jamono bi football di am halis yo nga tambe won jamono bobu dina la jombere incident bi xalé yi pléjé bé win kom bi té ndémon ci président wa wona 70 bi té yaa mé won len mané ko ah prési mune ma naam mané ko man dal man dama jaxlé mune ma wa lu xew biiri mané ko ñun dañ té sun adina dem jeex tak 500 la mënu ko musuñ ko am xalé yi plé demba rek am bi rek am 1 million mu xataay ne ma biiri da ngeen gaawa judu ndaxam so gaay yeb di re am nga mo so nice head of state mo wa lolu mu respond ñepp ne mu re ñu mo so nice waaw da nga ko content diga wa tamit la finally comme dala ñu tejj rek ngi football Uganda da nga ko gisee gis nga xalé yi ne am nañ wono two people ngi play Europe very few way ndax gis nga talent bo xamne yow satisfy na lay lay talent bobu dina melni ni Aladji Birou Ndiaye xala ya nge ñew op te ñu ne so juré dom da nga bu sa dom gem la da xala li ngi don def football Gambia wana ko minister bi mu ma dega wana ko ko maneko buñ len xalat qualify nation scope
this time nañ len sé naka lañu bi dobé team bi légui ya ngi am ay xalé yu ndaw yu jog they are playing professional all over the world xalé yu ndaw nañ dem recruit xalé yoyu prepare them for the next 2-3 years then we'll get a good team man dal loro suma advice ak ñom parce que football do jog té rek né dama dem feulé non faut nga jël step by step be fi nga éga basics mo gëna important yé so amul basics rek yo mënu lo dal ay finally waxtan bi da nga ko gissé ak sa football career bi nga xamné mo tax tay ñu tok di wax parce que yow comme ni ma la ko xé ci dorine bi football icon nga da le living legend nga suñu football musu ñu am ben gambian footballer bo xamné def na li nga xamné def ko ba légui gisaguñ ko am ñu bëggona xam rek lan nga ñu mëna tejé interview bi ak lo xamné ne tamit bu won nga ko waté waxuñ ko ci biir tamit yépp mën nga ko sétane waaw first of all dama la gërëm yow mi jël initiative bi pour interview ma pour laaj ma suma carrière dama la gërëm di gërëm itam président Diawara fo nga gërëm ko because moy force president force republic parce que mom itam tapal na ma médaille di gërëm nak Yaya Jame mi nga xamné tay moy président réew mi be paré li taw ñu ko gërëm moy ñu ngi dem 200 years celebration pour Banjul té moy tombé lolu su néxé yalla as the head of state fo gutam ñu gërëm ko waaw parce que biko ko gaay informé dafa né ñu go ahead pour ñu celebrate ko mëno na wara dédét way dé dafa né waaw parce que mom itam jidi rek la amul Banjul dé way ñun opalé wuñ ko lu nekk li ñun li mel Banjul loola mel Banjul parce que jidi tébi rek la way biñ groyé opal dem school ay lu nekk bir Banjul la ko def mom ni ma dé wax rek mom dé kana note dé kana south dé kana central ñetti goxi Banjul yépp dé kana fa so be pare ñoo nekk head of state li ñu wax rek moy dañ ko gërëm di ñaan yalla réew mi séda bi mu séda mu yokku parce que tay yalla très très ko suufi dara xewé do tal sa bopa do tal xalé yi ya nga tal sa bopa waye yel nañu yalla solo lu mel nonu ñuy ñaan yalla itam di ñaahit sun nit ñi nga xamné ñoy sol mbuba yi nañ gorgolu jappalé président ndax réew mi jëm kanam réew mi ñoko mom waye nak yalla kenn la tana ci jamono dé té mom lañ tan nañ ko jappalé ci ko defé ñun ñëpp ñu contane happy ñi sol uniform ci itam ñu ñaanal leen yalla do leen may jaama may leen tép tép ñu topa président bé ba yalla ay def li man contane trop li dafa leet waye ñu ne amna lu ko gaay neema le waaw before so di nga gis ne lolu itam waye beta leet ak neema exactly waye li ma wax rek moy li wa nit ñi waroon nañ ko def bu yaaga waye itam initiative bi ngeen ci jël ni man andana ci parce que man itam at least ñu man suñ ma expose wut sax expose naa suma boppa already foo dem Africa xam nañ kanay biiri biiri waxatuma laa Europe so léegi suma fan club bi tànn ben kenn faateetuma sax parce que every match bu Sevilla am home dinañ wone biiri biiri li fi ne ba kera ci arab maa ngi dégga mu commentateur baa ngi wone biiri alaaji ñi Modou Ndiaye biiri Sevilla waaye li mu wax ci arab dégguma ko waaye dégg naa suma tur distinctly clair so di nga gis ne loolu yëpp lan la may yàlla yàlla nag ki may da nga koo jàppale
muba ñepp boka ci and so man de I am very happy mbokey ya yeneen doon setana tour ñu lañ ko yé rek ci interview ci introduction bi Aladji Modou Ndiaye biri muy Gambian football icon Gambian living football living legend ñu amone contente fi nga xamné rek mom la ñëw di Gambia yagona bëgg def interview bi ak mom parce que lim def jëlore la bo xamné dañ bëggoon ñëpp xam ko ñi nga xamné tombé nañ jamonoom té xamuñ woon yu bari ci mom ñu xam ko ñi nga xamné musuñ ko xam té dégg affaire am tamit ñu xam lu bari comme luñ fi wax ni lu ñu am ci contente wa mbokay conté ju baay leen wakaje so bi de benen yoon kon gaay yi ñu baay leen rek di leen wa ciao ciao bye.